tam lal yoy yep ben bu ci nek euleug yalla daf lay laaj la ca jaare dugg ci sa cerveau kana kon luñuy deglu war nañu xam lan la kana kon luñuy wax war nañu xam lan la waye dugg ci réseaux sociaux yi do neex wax lula neex deglu lula neex gëm da nga yaakar ni da ngay gëm lula neex dem yowmal qiyam yalla du ko vérifier non yalla dafa defal disque dur def ko ci sa biir di la contrôler ne la bu ci def lu baax lenn lu nekk nga def ko ci boo lëggee bu yowmal qiyam yalla da koy vérifier li ci baaxul lépp mu dindi ko ba noppi sanctionné la moo tax wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada muy esprit kullu ulaika kana anhu mas'ula ñoo ñëpp bu ëllëgee yowmal qiyam dañ la koy laaj ndem fii ci àdduna rek nga xam ne buñ la yóbboo di la enquête yooyu yëpp dañ la koy laaj asemaa nag nga dem ba ci buur bu toll yàlla gars yi ñu xam